بسم الله يا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه الزاوي النوال الوالي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk taalibe yi suñuy mbokk ñu bokk ak daara ji di Daara Nuur Daarayni ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare ku ci nekk it di ko jox wàccuwaay gamu yelloo di jël suñum nuyu ak suñum ziyaar di ko tàmbalee ci jëwriñ yu baax yu tedd yu ñu bokk ak liggéey bi di ñëw ak yéen ci seen yóbbalu weeru koor comme niñ koy baaxoo bis bu set tey ñu fas yéene ijjantu ci xasida kun kaati man li durri wal buusaatanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu muy xasida gu bari njëriñ lool te tënk lool waaye muy xasida ab soññe ci képp koo xam ne yaa ngi toll ci waxtu sàkku xam-xam ak di sàkku xam-xam waaye di xasida goo xam ne ba tey dafay soññ ki nga xam ne tey daan dooleem ci anam bu mu mën a doon waaye dégg nañ ci ñaari xissa yoo xam ne xaw naa ute ñu ne xasida gi sëriñ bi moo ko bindaloon sëñ Mouhamadou Fadal ak sëriñ Modou Moustapha bi mu leen di dénk borom daaru di wéyal tukkeem ngir mu nekk ak soññe ci ñoom déggaan nañ beneen riwaayu ñu ne xasida gi lu tax sëriñ bi taalif ko sëriñ Fàllu moo ñëwoon ci sëriñ bi di sàkku ci moom ab kiis sëriñ bi taalif xasida gi mu nekk ab kiis ci ñoom ñaar kon dégg nañ ci it ñaari xissa yoo xam ne wuti na waaye lu ci ëpp solo rek ñu xam ne xasida soñña la ci képp koo xam ne yaa ngi toll ci waxtu sàkku xam-xam ba tey ak kuy daan dooleem mu tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim kun kaatiman li durri wal buusaatanal xasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu ñu fas yéene ko faram-fàcce ak bayit bu ci nekk ku nekkal kaatiman di aji nëbbu yow muy sàkku xam-xam li durri ñeel say lor wal buusa ak say tiis tanal kon nga am xasdan ab jubluwaay boo xam ne wa taalu def nga ci kawe al jiila say maas yaa mutaallimu yow mi nga xam ne yaay aji sàkku xam-xam kon sëriñ bi dafay soññe ci ki nga xam ne moo toll ci waxtu sàkku xam-xam di la wax ne xam-xam boo koy sàkku faaw na nga nangoo nëbb say lor ak say tiis te xam ne boo ci góorgóorloo te defee ko noonee da nga am ak jubluwaay bu kawe te di nga raw say mas yow mi nga xam ne yaay sàkku xam-xam laa tuksiri shakwa fa kun mutajallidan xatta tazunna naasu annaka mun'imu laa tuksiri shakwa bul di barile jàmbat fa kun nekkal mutajallidan di aji góorgóorlu xatta tazunna naasu ba nit ñi njortu ne annaka naka yow muy sàkku xam-xam mun'imu aji xéewale nga kon ba tey mu ngi lay xamal ni boo tolloo ci waxtu sàkku xam-xam bul di baril njàmbat ay daara ji dafa metti li ñuy teg neexut oustaz bi dafa soxor déedéet waroo doxalee noonu yow muy nekk it di jàng njàngum nasaraan ba tey niki noonee monsieur bi dafa soxor professeur bi dafa mën a dàqe kon loolu waru la kon góorgóorlul te bàyyi jàmbat gu bari te foo toll di góorgóorlu ci li nga nekk ndax góorgóorlu ngay góorgóorlu nit ñi sax danañ dem ba njort ni yow ku yàlla suñu borom defal ay xéewal nga loolu koy may nag mooy góorgóorlu ci lu baax bi xadiril kaddi taktasibul maali man talabal wala sëhral layaali loolu la sëriñ bi wax ci nax ju kem ni ngay sonnee ci lu baax ci ngay amee ay daraja ay maqaama
képp ku bëgg nag ak dara ju kawe del foog guddi sa guddi dee ko jaayante di ko jox suñu borom kon xam-xam it noonu la mel fal ilmu laa yuxta liman yaxsha tawwa bal rabbuna abdan shaburan yulhimu fal ilmu xam-xam laa yuxta deefu ko jox moom suñu borom liman ñeel jàmm bi nga xam ne yaxsa dafa ragal tawwa xiif bal lu fi nekk rabbuna sunu borom muy yàlla yulhimu dana ko yenkewal dana ko xamal abdan jàmm bi nga xam ne sabuuran muñaakon la kon mu ñee xamal ni xam-xam suñu borom du ko jox ki nga xam ne dafa ragal njàqare ragal lu metti déedéet xam-xam suñu borom da koy jox jàmm bi nga xam ne dafa nangoo muñ di góorgóorlu ca la muy jàng inna allaha maa sabirin suñu borom mu ngi ànd ak waaye munkat yi kon kem li ngay muñee di góorgóorlu ci la suñu borom defalee xéewal kon loolu it kuy sàkku xam-xam war na cee bàyyi xel moo xam ki nekk niveau universitaire moo xamit ku nekk niveau primaire ba secondaire bu dee wàllum nasaraan bu dee wàllum diine it ni ki noonee marxala bu ci nekk rek képp koo xam ne loolee sa tolluwaay la nañ ci góorgóor te jox ko àq daawim ala darsil ulumi mutaalian yaa wayxa timsin littawa yata jam-jamu daawim saxal ala darsil ulumi ci jàng xam-xam ci sàkku xam-xam mutaalian ngay aji yër li ngay jàng yaa wayxa yéem naa timsin jëm ji nga xam ne yata jam-jam dafay jommi-jomm li tawaa ngir ragal xiif kon sëriñ bi nee na la yow muy sàkku xam-xam góorgóorlul ci li ngay jàng foo toll li ngay jàng di ko yër di ko xool bu baax a baax di ko settantal ndax man kat Seexul Xadim yéem naa jaam bi nga xam ne foo ko fekk day jommi-jommi ak di bari njàmbat lu ko waral mooy ragal njàqare ak xiif ak coono ne kooku rek moo ma yéem laa tastaxil bir rizqi is rabbul wara mutakaffilun rizqal lasi yataallamu laa tastaxil bul di soxlawoo bir rizqi ci wërsëg is ngir rabbul wara yàlla muy borom mbindeef yi mutakaffilun aji gàddul la rizqal lasi wërsëgu ki nga xam ne yataallamu dafay sàkku xam-xam kon yow muy sàkku xam-xam bul di soxlawoo wërsëgu àdduna ndax li nga nekk di ci góorgóorlu sunu borom moo lay gàddul sa wërsëg yow mu toll ci waxtu sàkku xam-xam kon xam-xam àndul ak wuti xaalis wuti koom-koom kon góorgóorlu ci li nga ne ndax xam-xam boo ko amee lépp lay wuy si nit ñi danañ la wuy si ndax li nga yor moo tax ndax xam-xam da di valeur bu riis kon rawatina ki nga xam ne moo jàng xam-xamu diine ba géeju si kooku lu muy doyee uti koom-koomu àdduna ndax lu ko suñu borom defal ndax saa su nekk nit ki bu amee lu ko lënt ci mbirum diineem yow la koy laaj nit ñi bu ñu soxlaa ku leen dimbali ci diine ci ay conférence yi ni mel yow la ñuy woo ngir nga dimbali leen kon lu la koy may nag mooy góorgóorlu ci sàkku xam-xam bañ a soxloo wërsëgu àdduna te xam ne yow mu ne ci waxtu yi nga xam ne yaa ngi ciy sàkku xam-xam jàppal ni suñu borom moo lay gàddul sa wërsëg kon mat naa bàyyi xel waxsal ilaha li diinihi mutaxaafizan is laa yanaalul ilma aasin mujrimu waxsal ilaha nanga ragal yàlla li diinihi te dëgmal diineem gi mutaxaafizan ngay aji wattu is ngir laa yanaalu du am ilma xam-xam aasin mooy kat mujrimu di ab kàccoor kon mu ngi lay soññ yow mu nekk di góorgóorlu ci xam-xam na ànd ak ragal yàlla góorgóorlu ci diine li ngay jàng di ko wattu bu baax ndax sëriñ bi ba tey mu ngi lay xamal ni ab kàccoor di moykatu yàlla kookee du am xam-xam ndax it xam-xam sax dafa ànd ak ragal yàlla inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun sëriñ bi day wax ci masaalik ni ki nga xam ne ragalul yàlla kooku du boroom xam-xam donte ne mokkal na fànnu xam-xam yépp kon xam-xam day ànd ak ragal yàlla kon loolu it mat naa bàyyi xel
naa il kawaaxiba wal xawaaniya waxtasil in tann minha min radan la taslamu naa i na nga sori al kawaaxiba jànk ji wal xawaaniya ak géej ji waxtasil ta nga berleen in tannu ndéem jege nga minha ci ñoom jànk ji ak géej ji laa taslamu doo mucc min radan ci alkande kon yow muy nekk di góorgóorlu ci xam-xam na nga watandiku jànk ji ak géej ji di jaxasoo ak ñoom kon foo toll del beru ndax li nga nekk moo tax sa avenir la ndax sëriñ bi nee na boo leen di jege muy jànk ji ak géej gi doo mën a mucc ci alkande laa tastari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran biddu ja fa sa yandamu laa tastari bul jëndee dunya àdduna bi uxra sa àllaaxira yaa fata yow ndaw man baa képp ku jaay nuuran leer biddu ja ci lëndëm fa sa yandamu xasat nga koy rëccu kon mu ngi lay xamal ni ba tey sa àdduna bu ko jëndee sa àllaaxira ndax àdduna dara dafay jeex képp koo xam ne jaay nga leer jëndee ko lëndëm di nga ko rëccu ëllëg annaasu niyaamu fa isa maata intabihu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ñi dañuy nelaw waaye buñ deewee rek yeewu te sëriñ bi day wax ju am solo aw raxabul asyaa lil amwaati raddu ila dunya maal xayaati walaw suwayatan faqat li yaalamu walaw suwayatan faqat li yaalamu walaw suwayatan walaw suwayatan faqat li yaalamu tanfahum in xafaru comme ni mu ko waxee ci masalik ne ñi nga xam ne ñoo dëddu nekk barsàq boo leen laajoon luñ gën a bëgg dellu siwaat ci àdduna jëf fi benn jëf ju baax delluwaat donte ne as waxtu la as waxtu ngir loolu mën leen a jariñ kon sàqamtuma ñun ñi fi nekk kon waruñoo jël suñu àdduna di ko jëndee suñu alaaxira moo tax sëriñ bi daanelee xasida gi laa tassari pour di jëndee adduna àdduna bi uxra sa alaaxira yaa fata yow ndaw man baa képp ku jaay nuuran leer biddu jaa ci ak lëndëm fa sa yandamu di nga ko réccu kon ñoo ngi tuubaat ci kàddu yi tey jéggulaat baax a baax ndax it leeral bayit par bayit mënta ñàkk ndax it am na ñu ko yàgga sàkku si ñun kon lépp loo xam ne wax nañ ko bu jaaree yoon ñu santee ko borom bi bu amee njuumte ñu xam ne jàmm moo matut wa aqiru dahwaana anil hamdulillahi rabbil alamina bismillah